mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doyati waar mbokk internet yi lii nii benn xale bu jigéen la xale bu jigéen bi nee na moom yàlla dafa dogal dafa am jëkkër nekk deuxième femme mais digganteem ak jëkkëram nee na jëkkëram mag na ko ndax lan nee na jëkkëram dafa teel a takk jabar jëkkëram bi mu amee 18 ans la takk jabar nee na ci même année bi mook jabar ji ñu am doom nee na ba tax na taawu jëkkëram bi moom mi jëkkër ji def deuxième femme 3 ans la magee taawu jëkkëram bi nee na bi yàlla defee mu magee taawu jëkkëram bi 3 ans ndax nee na ay mbokk lañu nee na mbokku internet di jamono di dox jëkkëram njëkkoon na fee takk ñaareel bu dëkk Thiès nee na ba jëkkëram takkee ñaareel bu dëkk Thiès boobu moom xale la ba tey nee na aawo bi daan ne jëkkëram sa ñaareel bi duma wujjeek moom danga koy fase wala ma dem nee na ñu def kaf aawo jëkkëram bi def dëgg daldi roñ ay bagage am daldi ñibbi fa mu dëkk ci Sénégal nee na ba mu ñibbee jëkkër ji mocc ba sonn mu bañ na tànk fase wuñu ñaareel boobu du ñibbisi nee na jëkkër ji daldi obligé fase ñaareel boobu nee na bi jëkkër ji fase ñaareel boobu jamono di dox ba moom xale bu jigéen bi mu am 18 ans nee na ba mu amee 18 ans waa ji nag daldi koy gis mook waa ji ay mbokk lañu doonte taawu waa ji mi ngi magee taawu waa ji ñetti at nee na waa ji gis ko nag ne da koy takk deuxième femme nee na waa ji takku ko bi ko waa ji takkaatee deuxième femme nee na aawo bi delloo waat buum ca mboy ga xam nga njëkkoon naa am wujju ñibbi ne tànk wujju bi tasul du ñëwaat jëkkëram bëgg lu ko neex fase ñaareel boobu nee na moom nag jëkkëram bi takku ko deuxième femme ay mbokk lañu aawo bi nag xam naa danaan ñam naa ko neex na duma ko bàyyi amoon naa wujju caprice ba ñu fase wujju bi kii tamit dinaa caprice ba ñu fase ko nee na aawo bi daal ne jëkkër ji takkaan nga ñaareel damay dem danga koy fase wala ma dem nee na jëkkër ji ne ko non kii moom duma ko fase kon ma xam ne di nga dem waaye kii nag moom duma ko fase ndax sama mbokk la xale la ma takku ko nga bëgg ma fase ko aawo bi daal di dëgër maanaam jàpp ne su defee comme na mu defoon bu njëkk ba dinañ ko fase nee na aawo bi daal di ñibbi seen dëkk toog fa nee na jëkkër ji wax ba sonn aaw bi ne ko fase ko wala duma ñëwaat nee na cette fois-ci nag jëkkëram am ful la ne ko déedéet kii moom wax dëgg fa yàlla ma xam ne kon sama digganteeg yow fii la ko yàlla yemale waaye duma ko fase sama mbokk la xale la takk naa ko dama koy téye nee na famille jëkkëram aussi daal di wax aawo bi ne ko yow nag ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn njëkkoon ngaa am wujju dof-doflu ba ñu fase wujju boobu kii nag suñu mbokk la duñu seetaan diw di ko fase ndax yow soo mënee nga ñëw toog nga wujje boo ko mënul kon nga dem nee na aawo bi nag daal di dem seen dëkk toog fa daal di mere jëkkër ji mere waale mbokki jëkkër ji mais nee na sëy bi tasul mi ngi toog rek jàpp njàmburam jëkkër ji tamit toog rek waxu ko dara newu ko may naa la baat waxu ko dara aaw bi daal la ngi toog fa mu toog moom nee na tànk moom xale bu jigéen bi fase wuñ ko xale bu jigéen bi moom histoire bi aaw bi nee na du ñëw nee na yàlla mu dara tëwul 1 an après mariage am mook jëkkër ji ñu daal di am doom nee na bi ñu amee doom ji nag dafa juddu rek feebar nee na bi xale bi juddoo feebar ñu koy faj di ko faj nee na jëkkër ji ne ko comme kii dafa judd indaale feebar damay bëtal ngénte li te nee na moom booba moom xale bu jigéen bi sëy seegul woon sax mi ngi woon ay kër waajuram kenn xewalagu ko woon nee na waa ji ne ko bàyyil ñu faj xale bi ba mu tane après ñu lay doog a ngénte nee na ñu aj ngénte li di faj xale bi ba yàlla suñu boroom dogal xale bi tane ñu daal di jàpp bis nag pour ngénte ko nee na bi ñu jàppee bis pour ngénte ko nee na xam naa aawo bi dégg ne am na doom nee na aawo bi xëy benn bis rek woo jëkkër ji téléphone ni ko diw jëkkër ji ne ko naam nee na aawo bi ne jëkkër ji nañ tase bërëb sàngam waxoon na bërëb bi sax fii ci Thiès nee na jëkkër ji ne ko waa baax na nee na jëkkër ji ñëw ñoom ñaar ñu daal di tase fii ci Thiès bi ñu tasee nee na aawo bi daal ne jëkkër ji
xool naa ba xool waaye man maa juum dama bëgg nga baal ma àq ma ñëw ñibbisi waat ci sama sëy ma toog nee na jëkkër ji daan ne ko amul problème soo bëggee nga ñibbisi waat ci sa sëy nga toog moo gën nga naan ay nañu fase sama ñaareel bi ngay doog a ñëwaat nee na aawo bi ne léegi d'accord na dina ñibbisi ñëw toog sëy nee na jëkkër ji daan ne aawo bi sama ñaareel sax am na doom dama koy ngénte te yow laa may première njëkke nee na wujj bi daan ne jëkkër ji waa baax na léegi man dinaa ñëw ci ngénte li nee na mbokku internet yi wujj bi waaj daal di ñibbisi ca kër ga préparé nee na moom xale bu jigéen bi ñaareel bi njëkke yi ñoo ko xottil lu mu sol yóbbu ko Dakar dem ñawlu ji ko nee na mbokku internet yi déedéet njëkke yi dañoo dem Dakar xottil ko ñëw indi ko dëkk bi muy sëy fi nga xam ne fa la jëkkëram dëkk jëkkër ji dëkkul Thiès mais Pout la dëkk Lawa nee na ñu indi ko foofu noonu jox ko tailleur ba ñu xamanteel pour ñu ñawal ko ay yére ngénteem nee na fekk na aawo bi ñibbisi na ci diggante bi ndax bi mu woowee jëkkëram fii ñu tase à Thiès mu baalu ko ak jëkkër ji ne ko yow laa may premier njëkk sama ñaareel am na doom mu ne kon dina waaj ñëw ci ngénte li nee na mbokku internet yi aawo bi daal boolewu ci wax nee na xamul nan la aawo bi def ba xam ne njëkkee mi ñoo ko xottili Dakar indi tisi yi ba Pout jox ko seen tailleur na ko ñawal moom wasin bi nee na aawo bi daal di waaxu ba ca tailleur ba nee na nag daf xel mi da doon xalaat est-ce que nettali wu ñu aawo bi tisi yi nu mu mel nee na waaye loolu mënul ne aawo bi moo gisal boppam tisi yi ndax nee na après aawo bi dafa dem ba ci tailleur bi moom wasin bi tailleur bi ko ñawal moom ñaareel bi nee na aawo bi dem ba ci tailleur bi ni ko dama bëgg sama ñaareelu jëkkër bi dañ koy ngénte te tisi yi muy sol ci xewam bi dégg naa yow yaa koy ñaw nee na xam naa nag ñàkkul ne tailleur bi dafa jël tisi yi won ko aawo bi nee na aawo bi ne ko maa ngi dem jëndi comme tisi yi muy sol teg su ma ñëwee bu ci nekk ni mu ko ñawee nga ñawalee ma ko noonu foofu nag tailleur bi moom def na yëfi cuune nit doo jël client du la jox ñawam ngay jël di ko won keneen loolu du dëgg du yoon foofu moom bu dee tailleur bee ko def wala sa njëkke yi yàlla rek a xam mais ñoom ñëpp defuñu yoon nee na aawo bi gis na échantillon tisi yi bu ci ne ñetti xotti lañ ko xottil defe naa xawma ñeent waaye nee na heureusement pour elle 4e xotti bi aawo bi gisu ko ndax moom xale bu jigéen bi nee na moo ko xottil boppam ñawal ko boppam kon ñetti xotti yi nga xam ne njëkkee mi ñoo ko xottil moom la aawo bi gis jël ci ay échantillon dem Dakar jëndi tisi yi ñëw jox ko tailleur bi nga xam ne moom la njëkkee mi jox na ko ñawal ci ngénteem aawo bi joxaat tisi yooyu tailleur bi ni ko tisi bi muy sol ci suba gi blanc bi ni nga ko ñawalee ma ko noonu palmaan bi ni nga ko ñawalee ma ko noonu beneen tisi bi muy sol ngoon a ngoon ni nga ko ñawalee ma noonu nee na tailleur bi dégg ndigal ba bëgg a dee ñawal aawo bi yépp nduróole ko moom wasin bi teg ma ne ko tailleur bi juum na nag teg yàlla xaw ma sa njëkke yi ñoo ko ne tailleur bi moo lay ñawal waaye ba mu ñëwee ca tailleur ba tamit tailleur bi warul woon a nangu loolu cey yàlla ma ne ko ca cey am na ñu mën a wujje nag li ma ci metti rek dinañ sànni aawo yi xeer mbokku internet yi nee na yàlla def biñ ñee suba la ngénte li moom xale bu jigéen bi nee na comme xewaluñ ko woon jëkkër ji indil ko valise u yére nee na bi ko jëkkër ji indilee valise u yére nee na mu daal di dem ñaw yooyu aussi nee na yàlla def mu am ci benn tisi bu riche mu jël tisi boobu ci la demee ñaw ko moom ak jëkkër ji ñu nduróole ko maanaam muy 4e solo bi nga xamante ne aaw bi gisu ko nee na boobu daal ko sauvé ba mu sol lu différencier ak li aaw bi sol propre jour ngénteem yére boobu mu jël ko dem maabo ko ak jëkkër ji nee na mbokku internet bi ñee suba la ngénte li wujj bi ñëw parce que moom seegul woon mi ngi woon seen dëkk wujj bi ñëw ne day fanaan si dëkk bi mu dëkk doog a ñëw sëy si Pout nee na wujj bi ànd ak juróom-ñaari nit def délégation ànd ak juróom-ñaari nit daal di ñëw bañ ñee suba la ngénte li
nee na ba wujj bi ñëwee bañ ñee suba la ngénte li ñu daal di koy yóbbu moom xale bu jigéen bi nga xam ne mooy ñaareel ñu yóbbu ko kër benn fameem nee na wujj bi ñu jox ko fa fu yaatu moom ak juróom-ñaari nitam pour ñu fanaan fa toppatoo leen ba guddi ñu tëdd nee na mbokku internet di wujj bi tëdd ba xaaja guddi wujj bi génn ci propre kër fameem moom ñaareel bi di sangoo ay saafaraam nee na ki dëkk xam nga kër famille du ñëppay nelaw am na ñoo xam ne duñu nelaw guddi nee na ki dëkk ci kër famille bi kenn ci ñoom moo ubbi fenêtre am daal di koy gis wujjëm bi taxaw ci diggu ëtt bi di sotteekoo ay saafara nee na kooku woo ko téléphone ne ko waayow sa wujj bi nit la nee na mu ne ko mu ne ko moom sa ngénte li la ñëw teel a fanaan si ñu ne déetawaay mu ngi nii taxaw ci ëtt bi di sotteekoo ay saafara lii moom du sangu bu naturel nee na ba pare kooku tegal ko ci ne ba pare kenn ci xaritam yi daka gunge kookoo ngi nii taxaw ci ëtt bi di ko wéttali muy sotteekoo ay saafaraam ndànk xam naa daa jàpp ne ñun ñëpp nelaw nañu nee na mu daan ne kooku baax na yàlla baax na nee na mbokku internet di ñu xëy ñu tàmbali ngénte li nee na tombeek goroomi tamit ñëw nañu nee na bi goroomi ñëwee goroomi def seen délégation nee na ñu daal di jox goro yi benn saal bu ngand pour goro yi toog fa xaar seeni teraanga nee na goro yi ñu jox leen saal nee na wujjëm bi ba mu xëyee moom ak juróom-ñaari nit yi mu àndal ñu sangu ba pare ndax ñoom dañoo fanaan si nee na après wujj bi ñu jox ko moom néeg wujj bi nekk ca néeg ba ak juróom-ñaari nit yu mu àndal nee na nag boo gisee wujj bi beru goroom yi beru parce que wujj bi neexootul woon ak goroom yi ndax le fait que wujj bu mu am rek ne nañ fase wujj bi goro yi naan déedéet loolu dafa yomb tax na wujj bi mooy première njëkke waaye neexoowul ak goro yi moo tax ñu ber goro yi ber wujj bi jox ko néeg ak délégation am goro bi tamit ñu jox ko saal bi ak délégation am nee na mbokku internet di heure laax jot ñu tibb booli laax yóbbul goro yi léegi xam nga wujj bi moom ak goro bi ñoo war a bokk laax comme te moom mooy première njëkke te ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi yendu ñu boole leen booli bu ngand mooy duubul booli yooyu nee na ñu defal leen ci laax defal leen ci ba mu baax nee na ñi koy yóbbu ko ambiance foofu ci salle bi ambiance nee na après wujj bi ak juróom-ñaari nitam toog ca néeg ba nee na goro bi tamit ñamu àndal bi ñu ambiancé ba pare ñuy servi laax bi nee na ñi doon servi laax bi daal di servi daal di bàyyi wujj bi te wujj bi moom mi ngi ci beneen néeg ak délégation wam nee na yàlla mu dara tëwul moom xale bu jigéen bi ñaareel bi kenn ci ay mbokkam moo dugg ci néeg bi aawa bi nekk gis ko mu toog moom ak juróom-ñaari nitam lekkuñu laax nee na kooku daan ne yéen tibbaluñ leen xanaa ci laax bi ñi ngi servi laax bi nee na wujj bi daan ne ko ñun de gisuñu suñu laax nee na kooku daal di dem ci goro bi ne ko yow ñoom diw ñu ngi ci beneen néeg bi amuñu laax de xaaral ma tibbal leen nee na boobu booli bi mi ngi des lu bari nee na sëram boobu daal di tibbal wujjëm bi ak ay xaritam tibbal leen defal leen ba mu baax yóbbul leen ca néeg ba ñu daal di lekk nee na après wujjëm bi daan ne sëram boobu comme nii la bu añi jotee def leen ko ñaari booli ndax yéen a ngi ni boole maak sama goro bi laax ñu lekk laax bi naroon ñoo bàyyi yow tey boo fi duggul woon ñun duñu mës a lekk laax léegi nag comme nii la te man tamit première njëkke laa dama war a am sama teraanga kon bu leen ma booleeg moom añi bu añi ñëwee def leen sama booli ngeen defal ko booleem nee na sëram bi daan ne wujj bi baax na xamee wuñ ko woon noonu dañ ne woon comme yéen ñëpp rek yéen a bokk fi ngeen jóge nañ leen boole booli bi waaye comme nii la bu añ bi jotee dinañ la defal sa booli defal goro bi booleem nee na ñu d'accord ci loolu nee na mbokku internet di léegi nag mu des moom wasin bi mu war a dem solu ji nee na première solu bi mu def blanc comme ni ko gaay yi di defee léegi nee na mu dem salon def blanc wam def ba mu baax teg kolam nee na mu egsi avant muy wàcc xam nga gaay yi dañ lay taxawal ci oto bi di la piibal ak di fecci nee na xam naa nag wujj bi dafa daal di am ku muy yónni ci délégation bi demal xoolal leen ma nee na kooku ñëw yër gis ko mu sol blanc nee na kooku dem ci wujj bi ne ko bu blanc bi la sol nee na wujj bi tamit daal di sol blanc daal di indaale maquilleuse am nee na wujj bi maquillé wu comme kuy xew daal di def blanc wam moom it ba mu baax
yor kolu nanditeem mel ni kuy koluwaale comme wasin bi nee na mbokku internet di soo duggee ci kër gi su fekkee ne moom miy ngénte xamoo ko nga yem ci wujju bi nee na danga naan aawo bi la ñuy ngénte nee na mbokku internet di bi mu wàccee oto bi ñu koy lalalaka feccalaka defal lu ne nee na aawo bi tamit génn ak balaawam nee na ñépp di xool aawo bi nag daa di jaaxle ne waa kii nit la yow ngay première njëkke ñuy ngénte sarak koo xam ne daanaka mun nga koo jur ngay defanteeg moom mu sol lu weex nga dem soli lu weex nee na nag nit ñi commencé di wokkante nee na am ñu ñëw ci moom xale bu jigéen bi ay mbokkam ne ko waa yow sa wujju bi gis ni mu def moom daa dem soli blanc comme yow blanc mel ni muy wasin bi nee na moom mi ngi ci xew bi mu daan ne magam yi amul problème garaawul nee na mbokku internet yi mu woo photographe am moom ndaw si ngénte ñaareel bi nee na mu ne photographe bi lu leer laa la wax gis nga sama wujju bee xool nga ko xam nga mi ngi solu ba mel ni mooy ngénte sol blanc comme man nee na photographe bi ne ko naam nee na mu ne ko nag na nga fexe ba sama albumu xew bum ci feeñ nee na photographe bi ne ko na sa xol sedd dinaa ko photo ba mu jàpp ne photo naa ko ma supprimer ko album bi su génnee du ci gis boppam nee na mbokku internet di wujju bi topp photographe bi kaay photo ma nee na wujju bi dem xëcc seen jëkkër ne photographe bi kaay photo ma nee na photographe bi ñëw ba ci moom ni ko diw mi ngi may topp kaay photo ma bàyyil ma dem photo ko mënuma kaa jàndi ci biir nit ñi waaye su ma ko photo ba mu jàpp ne photo naa su ma paree ma supprimer ko parce que yow yaa xewle en plus yow yaa may fay nee na mu d'accord ak loolu photographe bi nee na bu ko wujj bi woowee photographe bi ne ko kaay photo ma rek nee na photographe bi dem tiire bu tiiree ba flash bi ne clic mu jàpp ne moo rey gaynde gi photographe bi supprimer ko mu naan waaw bu album bi génnee nag na ngeen ma won si photographe bi ne ko waa baax na daal di ñëw won ñaareel bi ne ko gis nga photo naa ko mais génne naa ko album bi photom du si feeñ du day dof-doflu rek dinaan day solu comme kuy xew nee na mbokku internet di première attaque bi jàll nee na mu dem deuxième attaque mu sol palmaan bi def yëfi cosaanu tukulóor yi ñu xewal nee na mu jógewaat salon nee na ñuy korne oto bi pip ñëpp daw jubali ca oto ba nee na ñu ne ko comme première solo bi sa jëkkër moo la wàcce deuxième solo bi bàyyil ñu woo sa wujju bi comme mooy sa première njëkke mu wàcce la nee na mbokku internet di am ku waaxu dem ci néeg bi wujju bi nekk ak délégation wam ni ko diw kaay wàcce sa jabar ñëw na nee na mbokku internet di wujju bi daan ne sëram bi ko woowi waa maa ngi ñëw nee na mu toog ci oto bi wujju bi tëw a ñëw nee na ba mu yàgg ñu gis délégation ñi ànd ak wujjam bi am ku ñëw yëru ko ci oto bi bi mu ko yëree rek wàññeeku rek nee na sër bi daan ne ko avant muy ñëw di la wàcce dafa bëgg a xam ban nga sol mu solaat lu ni mel kon wàccal nee na ñu wàcce ko nee na wujju bi nag xam naa dafa nekkoon foofu di maquillage cosaan ak ñu koy takkal affaire bi jël temps nee na laataa wujju bi di pare fekk na moom wàcc na ba ñu ambianceal ko ba pare ba mujj gi ñu ne ko nag demal nga toog sonn nga nee na mu dem toog ba mu toogee ci la wujju bi di doog a tëll ak cosaanu tukulóoram moom it mel ni kuy ngénte ñëwoon pour wàcce ko far wujju bi ñëw fekk lépp jeex wàcce nañ ko bu yàgg ba feccal ko bu yàgg ba mu sonn ñu ne ko demal nga toog nee na gisa mbokku internet di wujju bi ba mu nee tëll fekk na deuxième attaque bi moom fekk na famille bi yëpp daje kër gi fees dell ki nit nee na ñëpp di xeelu wujju bi naan waa kii wér na kii est-ce que wér na kii solu suba blanc ñu ne fa la yem ndekete moom day xaar lu wujju bi sol mu sol ko nee na mbokku internet di nit ñi di xeelu wujju bi naan wérul nee na yàlla mu dara tëwul fi wujju bi génnee nag nee na daa moom it daa cosaanu tukulóor noonu ba mel ni moom la ñuy ngénte nee na moom xale bu jigéen bi fekk yaayam dafa invité woon géwélam bu mën a woy nee na géwél bi di ko woyal moom xale bu jigéen bi moom ñaareel bi nee na waaye mooy géwél yi nga xamante ne dinañu woy seeni woy mais woy yëpp da ngay xam ne woyu gaaruwaale la nee na géwél bi di gaaruwaale aawo bi nee na woy bi moom da nga koy dégg rek nga xam ne aawo bee ko moom nee na géwél bi di ko woy moom xale bu jigéen bi di gaaruwaale aawo bi ndax le fait que aawo bi dem fexe ba nduroog moom ay yére ba pare lu mu sol aawo bi sol ko nee na mbokku internet di muy baatare moom ak yaayam ba ci jëkkër ji ñuy baatare nee na mbokku internet di wujju bi nag
deuxième attaque bi moom gaa yi sewal nañ ko nee na wujju bi mer bay futtu aawo bi nee na bi aawo bi meree bay futtu aawo bi jël téléphone am ci saasi woo yaayam téléphone ni ko waa maa ngi fii ci ngénte bi ñu wut seen géwél di ma gaaruwaale dama bëgg man tamit nga wutal ma géwél bu mën a woy mu ñëw fekk si ma si ngénte li nee na mbokku internet yi yaayu aawo bi yónnee aawo bi géwél bu mën a woy moom it mu ñëw nee na bi mu ñëwee géwél bi ni ko temps nga may fay nee na aawo bi ne ko waaw temps laa lay fay mais temps bi su ma la koy fay duma la ko jox nii dangay bàyyi ba heure langue bi jot ma la koy baatare ci biir langue gi ndax ma daaneel sama ñaareelu jëkkër bi maanaam moom daal borom ngénte li la ñëw pour defanteel ndaw si nee na ma delluwaat sama troisième attaque tombé guddi na mu war a nekk su ma ñëwee mu nekk langue gi mais ndaw si nee na quatrième attaque bi moom comme gis naa ne bii mun na koo bañ a xam ndax bii sama njëkkee xotti luñ ma ko maa ko xotti sama bopp nee na ma ne kon naa mujjee boobu nee na mu solaat troisième attaque bi ñëw toog si langue bi géwélam di ko woy nee na wujj bi tamit génn si langue bi sol troisième attaque bi teg comme troisième attaque am moom ñaareel bi ñuy ngénte nee na ba pare ñetti yëre yi mu sol yépp moo wujj bi ñoo nduroo tisi ñoo nduroo ñaw nee na kon nga xam ne wujj bi dafa teel a fagaru nee na troisième attaque bi aussi ñoo nduroo ñaw nee na mu tëllaat ci troisième attaque bi wujj bi tëllaat ci troisième attaque bi nee na ndeysaan benn sëram ne ko waa yow kii nite na kon kii daal sa ñetti ñaw yëpp fexe na ba ñaw ci ba pare bu changé woon modèle u ñaw sax mais teg mu nduroog yow modèle nee na ba tey mu daan ne sër bi garaawul noonu la xelam toll sër bi daan ne ko loo ci xamul de famille bi ñëpp a ko jéppi ñëpp a ngi koy xeelu nee na ndekete boobu wujj bi le fait que deuxième attaque bi moom géwélam doon ko way bay gaaru waale wujj bi ndax li mu ñëw di nduroog moom ay yére te moom du bisu xewam du dara nee na wujj bi dem na wuti géwélam moom it yaayam yónnee na ko géwél nee na ñu ñëw ci deuxième ci langue bi boobu sol na troisième attaque bi nee na nag mu xam ne wujj bi fi mu ne jàpp na ne gañe na ko nee na mu toog tuuti ci langue gi ak troisième attaque bi rek mu daal di génnaat dem soli quatrième attaque am ba pare ne jëkkëram na solu ñoom ñaar ñu nduroo foofu nag wujj bi jaxasoo aawo bi parce que xamul woon ne quatrième attaque am na su ko xamoon dina fexe ba am quatrième attaque bi mais amu ko xale bu jigéen bi daal nii la ma yàlla sauvé sama propre ngénte ma mujj koo caw sa xiir waaye kon bu dul woon loolu yàq na sama ngénte ba pare ndax lu ma sol loolu la sol waaye quatrième attaque bi moo ko jaaxal dama sol troisième attaque bi tuuti mu ñëw nduróoleeg man rek ma rocceeku dem solu quatrième bi maag sama jëkkër ñu nduróole ko ba ma nee tëll nag nee na aawo bi xol bi dafa jeex xam naa danaan ay waay quatrième attaque bi rey daaneel na ma waay xam naa mi ngi naan 4 bi rey na ma waay ay waay 4 bi rey na ma nee na wujj bi nag ni ngay xamee ne dafa mer ci li ko quatrième attaque bi daaneel mënatu la solu 3 la am ci 3 bi lay yem nee na wujj bi nag géwélam bi jóg di ko woy nee na wujj bi jóg taxaw ci biir langue gi di baatare géwélam bi ay 10 000 di ko baatare nee na géwélam bi naan laa ilaha illallah ku ko mën a ku koy jéem bokkul nee na wujj bi loolu yépp pour defanteeg moom ci propre ngénteem nee na ndeysaan seen jëkkër gis action bi xam ne aawo bi lii lépp moo ko manigaase nee na seen jëkkër ñëw wiiri ci moom ñaareel bi fekk ko fi mu toog ci langue gi ci wetu ñoom yaayam daal di koy jox xaalis bu bari ne ko yow tamit baatareel sa géwél nee na wujj bi li mu ñàkk jour boobu ci xaalis uniquement rek pour defante jour pour ngénteem nee na bi loolu yëpp amee jëkkëram bi ñëw jox ko moom ñaareel bi xaalis ci suuf moom it mu baatare géwélam wujj bi moom lam fa ñàkk mel ni moo xewle nee na waaye n'empêche que ndeysaan bi langue bi jotee ba ñu woo première njëkke nee na yaayam teral wujj bi ndax wujj bi mooy première njëkke malgré jikko yu sew yi mu yendoo def ci xew bi nee na yaayam ne garaawul bàyyil ma teral ko ndax sa jëkkër moom la may première njëkke nee na yaayam teral wujj bi waaye nee na mbokku internet li gën a garaaw ñu ne xam ngeen ku ñu woo première njëkke de lañu woo comme ni ko gaay di waxee pare na bu yàgg day négu turam ñu woo première njëkke
première njëkke toog di xoole ndekete wujju bi indi lu ko dara ba dara booloo jeex mbokk internet yi xaaral ma guux ci tuuti café non aawo bi nag kooba la de yow yaa ngi rusloo aawo yi nag franchement parlant li lu mu doon xam ngeen ku ñu woo première njëkke la ñu woo pare na bu yàgg day nagu turam ndekete yow pare woo dara parewul dara yaayam dëglu première njëkke miñ ne pare ñi mu àndal di ko tontul pare na bu yàgg day nagu turam gisuñu lu mu pare xam nga xaritam yooyu tamit duñu ay xaritam mënoon nañ ko ne diw lu mu metti yóbbulal xale bi bu dee góor la sax yóbbul ko valise bu dee jigéen yow lañ koy tuddee yóbbul ko valise yóbbul ko paan sax waaye xaritam yi ànd ak moom noonu mu ne xeewu ñu koy woo mu ne xeewu joxewul dara n'empêche que yaayu ñaareel bi toog tuuti xam ne kii indiwul dara yaayu ñaareel bi jóg teral ko mais bég naa ci sa yaay alalu àddina du dara kuy jéem a jaay bon ak soxor yow nga won ne ko lii du dara nee na yaayam teral wujj bi première njëkke bi wujjam teral ko ñëpp waaru ci yàlla kenn musul gis lu ni mel moo tax gis am na xarit yoo xam ne duñu xarit man de su ma la naree gunge sa xew di la jay ngay dem di provoquer sa wujjoog ngay dem ngay première njëkke te yóbbu woo dara dinaa la wax diw kon gungewuma la mais am na xarit yoo xam ne duñu xarit loo def dañ ciy ànd ak yow juróom-ñaari nit yooyu mu àndal xanaa amul kenn ku ci dëggu sax wax ko dëgg ñu teral ko léegi rusul nee na yaayam ne ko garaawul nii la xelam toll kii moo la mën a jur bàyyil ma teral ko comme nii la xelam toll ñu teral ko mu jël ay bagage am nee na wujj bi daal di dem nee na mbokku internet yi dafa ñëwoon pour daaneel ma ñetti solo yi ma sol yépp mu sol ko nduróole man ak ñaw yàlla dimbali ma ci fin temps bi ma caw ko sa xiir man ak sama jëkkër ñu maabo te moom amu ko foofu la njëkk a daanoo ñu woowati ko première njëkke la ñu woo mu ne xeewu di xoole indiwul dara sama yaay ne garaawul jox ko li mu war a am yépp teral ko lu ca bokkul nee na kon xanaa dafa ñëwoon pour toroxal ma waaye moo mujj torox nee na mbokku internet di ngénte li jeex ñëpp di ko coow naan kii moo sew jikko kii moo bon kii war naa def lii nee na bi ngénte li paase yàlla suñu boroom dogal jëkkëram dafa tabaxoon kër mais kër gi eggul ndax ñoom ñëpp kër famille ba lañ nekkoon même wujj bi mu ñibbisee ca kër famille ba la ñibbisi moom nag xale bu jigéen bi jotu la sëyi parce que kër yaayam lañ ko ngéntee nee na ngénte li jeex jëkkër ji kër gi mu doon tabax nee na jëkkër ji dem kuule ci ñaari néeg bi mu ci kuulee ñaari néeg daa di ne ko moom aawa bi ñëwal ñu dem nga jël benn néeg sama ñaareel bi mu muur ko mu sëy si mu jël benn néeg nee na aawa bi ne dewuma tey dewuma ëllëg nee na jëkkër ji ñëw ci moom ñaareel bi ne ko sama këru bopp kuule naa si ñaari néeg ne woon nga ñëw aaw bi ñëw jël benn néeg nga jël benn néeg nee na moom demul waaye yow xaaral ma muur la nga dem sëyi fa nee na mu nangu fekk ngénte nañ ko ba pare nee na bi ko jëkkër ji muuree mu dem sëyi ca kër jëkkër ja nga xam ne jëkkër ji ñaari néeg rek la fa kuule nee na aaw bi daal di jël ay bagage am delluwaat seen dëkk ne moom ñëwul ca kër ba jëkkëram kuule ñaari néeg nee na léegi moom ñaareel bi mu demee nee na mbokku internet yi kër gi néegam lañu kuule ak beneen néeg ba aaw ba naroon a dëkk far aaw bi ne ñëwul nee na jëkkëram daal di mujjee jël beneen doomam jox ko néeg bi aaw bi waroon a dëkk mooy xam naa ci doombu aaw bi la nee na kooku ñëw dëkk ci nee na moom xale bu jigéen bi mu dëkk ci néegam lañu kuule karole ko nee na jeex na nee na salle de bain wam sax pareegul amagul dara dër nañ ko nii mais amagul benn matériel waañ ba kuulee guñ ko douche publique bi lañ defar salle de bain wam pareegul waañ bi kuulee guñ ko perron bi kuulee guñu dara nee na boo xëyee ba génn si néeg bi naaj bu tàng jër ndax ñaari néeg rek lañ fa kuule nee na mbokku internet xale bu jigéen nee na waañ bi kuulee guñ ko defaguñ ca dara naaj baa nga ñette fàng nee na xam nga lu mu mujjee def jël salle de bain wam bi soppi ko waañ nee na bu rosee néegam bi yëpp day xeeñ xunnu ndax nee na mënul dem di toggee ci waañ bu ñu kuuleegul foofu dafa bëri naaj te mi ngi nekk wasin bu yàggul nee na muy sacrifier
ak kër gu eggul gi nekk fa ci condition yu difficile nee na jëkkëram di taaba di kuule par benn ba mu yàgg jëkkër ji kuule waañ bi nee na bi jëkkër ji kuule waañ bi dafa sant yàlla ndax mu mën a génn ci salle de bain bi eggul bi muy toggee néegam bi yëpp di xeeñ rosi nee na mu génn dem sa waañ bi jëkkër ji kuule waañ bi ñu ne déeta waaye jëkkër ji defar douche publique bi ba mu baax ñu ne déeta waaye nee na jëkkër ji kuule véranda bi nee na jëkkër ji di def par benn di def par benn ba ñu karole kër gi yëpp ba pentiir ko ba defar ba kër gi léegi macha allah rek nee na mbokku internet yi doomu aawo bi mu leen wax ne moom 3 ans la ko magee doomu aawo bi nee na kooku ñëw fa nee na bi fa kooku ñëwee xam naa kooku moo ñëw gis kër gi pare nee na kooku woo yaayam ne ko yaay kër gi de léegi bu la neexee nga ñëw kër gi pare na kuule nañu yëpp karole nañu yëpp lépp macha allah kër gaa ngi mel ni per bu yàlla yàbbe nee na mbokku internet di rek aawo bi woo jëkkër ji ne ko diw damay ñibbisi nee na jëkkër ji ne ko waa bu dee da ngay ñibbisi ñëwal nee na aawo bi daal su mettee day daw ba kër ga mettee amul sax fu mu toggee bay toggee ci salle bi aawo bi dafa bañ kër ga pare na doomam ñëw na gis na woo na ko wax na ko aawo bi woo na jëkkër ji ne ko day ñibbisi nee na jëkkër ji ne ko waa ñibbisil nee na moom xale bu jigéen bi benn bis mu xëy dem marché moom ñaareel bi nee na mu ñibbisi marché mu ubbi armoire am fi mu ranger yëre doomam yi nee na mu fekk fa ñu tegal ko fa benn téere bu ñu xaatim ak benn yëre bu tooy xepp nee na mel ni dañ ne ko jubalal ca armoire nee na mu ñëw ubbi rek mu gis fa loolu nee na mu woo jëkkër ji daan ne ko lii ma gis fii kan moo ko fi teg rek nee na jëkkër ji daan ne ko maa ko fi teg nee na mu ne jëkkër ji yaa ko fi teg jëkkër ji ne ko waa rek nee na jëkkër ji gaawantu daal di koy jël mais nee na moom xam na ne jëkkër ji tegu ko fa mais jëkkër ji xam na ne doomam bu jigéen bii moo ko fi teg yaayam moo ko sant mu teg ko fi moo tax jëkkër ji di protéger doom bu jigéen bi ne ko maa ko fi teg nee na mbokku internet di jëkkër ji tonni xaatim bi ak yëre bu tooy xepp ba ñu dugal ci armoire am daal di koy génne yóbbu ko nee na ba mu sëyeeg waa ji ba tey musul am problème ak waa ji musul weranteeg waa ji gis ngeen jouru ngénteem li bi aawo bi di baatare sax ngir bu koo daaneel jëkkër ji moo ñëw buux ko ndànk xaalis ne ko yow it baatareel nee na waaye bëccëg ba jëkkër ji tonnee xaatim boobu noonu di protéger doom ji ne maa ko fa teg nee na bëccëg boobu la gëj a am jàmm mbokku internet di nee na mujj gi ñaari fan ñett mook jëkkër ji ñu jote lu ñor ñu jote lu ñorul ñu jote xuloo yu amul bopp xuloo yu amul genn dem sax nee na ba jëkkër ji commencé di ko dóor te nee na yooyu yëpp musul woon a am musul weranteeg jëkkër ji nee na yàlla mu dara tawul bi loolu amee moom xam na ne xaatim ba mu gisoon ci armoire am bi lu jiit njaag loolooy njaag nee na mu toog a toog mook jëkkër ji ñuy jàppante jàppal bàyyil nee na aaw bi mi ngi seen dëkk de ñëwagul mi ngi dégg jàppante yeeg yépp nee na am na ci boo xam ne ndeysaan lu ñàkk fayda jëkkër ji dóor ko bu muy bëgg a dee daal di koy bumax ne ko génnal kër gi nee na mu génn bi mu génnee mu dem dugg kër gi mu dendal nee na mu woo yaayam téléphone yaayam ñëw fekk ko foofu ci kër gi mu dendal nee na yaay ji laaj ko lan la mu expliqué ko mu ne ko kii daal lu ñor dóor ñorul dóor depuis ba ma gisee xaatim bi sama armoire ba tey nee na yaay ji daal di woo jëkkër ji laaj ko nee na jëkkër ji ne ko kii léegi dafa réew dafay reewantu ci kër gi di caprice maanaam nee na jëkkër ji sosal ko te nee na moom ay caprice du jikkoom jëkkër ji daal sosal ko lu ne weng nee na mu ne yaayam yàlla xam na ne caprice su ma dara li ma dóoree sax moo amul bopp amul geen nee na yaay ji daal di defal jëkkër ji ba jëkkër ji dem nee na yaay ji ne ko diw mu ne naam nee na yaay ji ne ko diw demal nga ñibbi nga dugg sa néeg nga toog nga jàpp sa njàmbur xam nga lu ma dul d'accord nga ne fi depuis ba kër gi amee ñaari néeg yu ñu kule ngay sacrifié wu di toggee sa salle de bain sa néeg di xëy xunn boobu salle de bain bi defaguñ ca dara nga pare naaj di la bëgg a rey boo génnee si ëtt bi naaj di la bëgg a rey di ko muñ ba kër gi tey mi ngi mel ni per bu yàlla yàbbi diw naan la ci biti ngay génn sa wujju bee di woote naan mi ngi ñibbisi di ñëw di fi toog di naan faax te fekk ba mu mettee yaa ko gérer yow demal nga ñibbi sa néeg nga toog fii ak waxagu la fase naa la daal kër gi bu ko génn nee na mu ne waaw yaay dégg naa la nee na mu daal di wàññeeku dem duggaat ci biir kër gi toog jàpp njàmburam nee na mbokku internet di mu dëkkee noonu ak jëkkër ji werante yu sew ba ñe suba la korite nee na jëkkër ji ne ko diw suba day ñëw nee na mu ne waa baax na wujju bi
nee na mu ne baax na nee na wujju bi xëy ñëw bañ ñee suba la korite nee na ba wujju bi ñëwee lendemain di korite nee na mu xëy comme moom mooy xale mu fekk wujju bi fi mu toog nee na mu ne ko diw na nga def nee na wujju bi fay ko mu ne ko ñëw nga ak jàmm nee na wujju bi ne ko waa nee na mu ne ko dalal ak jàmm daa ci pare nee na mbokku internet di bu xëyee daal def devoiram nuyu ko def ci ay activité am nee na wujju bi daal ñaari fan yu njëkk ya wujju bi fay na ko mais nee na 3e jour bi dafa génn moom ci mbedd mi nee na mu seen wujju bi di fëgg benn kër nee na nag comme xam na ne waa kër googu chaque événement dañuy julli ji korite ak tabaski moo ci yem nee na mu ne na ko laabee biir sinon dina fëgg bay bëgg a dee nee na mu ne wujju bi diw yow kër googu ngay fëgg ñii nekkuñu fi de dañuy julli ji chaque événement nee na wujju bi faalewu ko nee na mu wax pour moom wujju bi déggu ko nee na wujju bi wan ne ko dégg naa la dama laa faalewul nee na mu ne kon nii la nee na mu daal di jàpp njàmburam nee na wujju bi fëgg ba sonn kenn wuyu ko wujju bi ñëwaat dugg ci biir kër gi aawa bi de nee na aawa bi duggaat ci biir kër gi di xëcc ay doomam yem leen fii côté bee bu leen fa dem yem leen fii nee na mu ne nee na moom it mu téye ay doomam daal di yem ci côtéem jàpp njàmburam nee na mbokku internet di wujju bi nag nekk ci kër gi di ko jaay ne yow doo Papa Njaay nee na lu waral loolu moom liggéeyul amul liggéey moom ñaareel bi waaye wujju bi day liggéey nee na wujju bi commencé bu xëyee naan man dama xamul jigéen nan la mënee ne faax rek doo liggéey doo def dara lépp nga wekku ko sa jëkkër yenn yi moom ñàkk jom la nee na wujju bi di ko gaaruwaale naan waa jigéen day yëngu jigéen day liggéey waaye toog rek ay man de damay liggéey nee na di ko gaaruwaale nee na mu ne patt waxul nee na yàlla mu dara tëwul wujju bi dëkkeek moom noonu ba tabaski jot ndax veyut korite la wujju bi ñibbisi nee na ba tabaski jotee gaaruwaale yeeg yëpp waxu ko jëkkër ji dafa noppi rek nee na jouru tabaski jot nee na xale yi di dugg ci kër gi di ñaan ndewendel nee na wujju bi dem wecceeku ay billet 1000 francs yu bëree téye ko nee na xale bu ne salaamaaleykum dañuy ñaan ndewendel rek nee na wujju bi ne ko kaay ma may la am naa ko mën naa ko damay liggéey waaye boo liggéeyul moom doo mën a may xale yi ndewendel nee na wujju bi daal di jël xale nee na moo xam mu xam la moo xam mu bañ laa xam nee na daal daa dem wecceeku ay 10 000 yu bëri def ko ay 1000 francs nee na xale bu dugg rek bu nee damay ñaan ndewendel rek mu ne la kaay te moom nee na wujju bi xamul xale yi de parce que koñ boobu ñu dëkk koñ bu bees la moom ndaw si moo fa jiitu moom ñaareel bi nee na def na 5 ans ca kër ga di doog a pare impec wujju bi di doog a ñibbisi kon wujju bi kan la fa xam nga xamu fa kenn mais nee na da koy naqaral nee na xale bu ñëw rek wujju ma nee naa ko xale yi kay jour boobu dal nañ ci xale yi xam naa dañuy génn naan dem leen kër gee dañuy maye 1000 francs ndewendel nee na xale bu ñëw rek wujju bi jox la 1000 francs boole ceeg wax mani nit da ngay liggéey am leen waa tey la tabaski xaaral ma may leen nee na jox xale yi dem ñu ne wujju bi di ko def ba mu yàgg nee na moom xale bu jigéen bi mu sonn mu jël séesam toog ci buntu kër gi nee na bi mu toogee ci buntu kër gi rek benn xale ñëw fekku ci buntu kër gi mu toog ne ko tata damay ñaan ndewendel nee na mu daal di reene xale bi sa tata de daa banque mu ñël ma ko ba beneen nee na ndekete yoo mi ngi tombee wujju bi di génn moom it pour toog ci buntu kër gi rek nee na wujju bi génn séesam rek ne xale bi kaay ma may la kii yorul ay nelawam doyul man yor naa waaw ku ko xaw ma nan genre wax yooyu ku ko mën danga koy def kaay ma may la nee na xale bi wàññeeku mu may xale bi mbokku internet di ñaareel bi nee na nag ma ne kii nag xam naa lim ma bëgg a def juróomi at ma dëkk ci koñ bii depuis ba kër gi amee ñaari néeg yi ñu kule may muñ ba ñu kuule kër gi ba mu rafet 5 ans kenn mësuma fee dégg même problème yi ma daan am ak sama jëkkër sax fexe naa ba mu yem ci sama kër gi léegi nag mu bëgg ma fee mayum riir waa koñ bi di ma àtte duma ko nangu nee na mu boole lu ko neex ak lu ko naqari ba jëkkër ji ñëw nee na mu daan ne ko diw waxal ci sa jabar mi ngi may tooñ su ko neexee na may xale yi koñ bi yëpp waxuma sax 1000 francs waaye ay junni loolu moom la engagé waaye tooñ yi may tooñ na ko bàyyi ndax buy may xale naan waa kii yorul daa walaa kaana man damay liggéey maa yor ñëwal ma may la xam nga mi ngi may tooñ nee na jëkkër ji daan ne ko waa baax na dinaa wax ak moom nee na mbokku internet di jëkkër ji dem dugg néegu aawo bi pour laaj ko nan la yëfi demee nee na aawo bi sosal ko sos yu garaaw yoo xam ne rek
nee na aawo bi daal li mu gën a wax ci lu gën a tuuti ci kër gi mooy jëkkër ji kii daal daf may jaay ne moo ma jiitu ci kër gi ay wax yu sew la may wax naan ma waa ba kër gi di metti moo fi nekkoon di ma bundu xataal maak sama njaboot rek nee na nga xam ne jëkkër ji gàllaaj da koo jàpp nee na jëkkër ji daal bi ko aawo bi waxee loolu rek jëkkër ji daa wàññeeku fekku ko fa mu toog ca mbedd ma rek nee na jëkkër ji tëggu ko mbéj moom ñaareel bi tëggu ko mbéj rek songu ko rek nee na yëkkati ko ba ci kaw teg ko ci suuf toog ci kawam di ko dóori kur feñ nee na aawo bi taxaw tiim ko nii nga xam ne lii tayu ko yow yaa njëkk a kalaame mu dem di laaj kee sosal la mu ñëw tëgg la mbéj ba dóor la ba toog sa kaw nee na bi ko jëkkër ji dóoree ba toog ci kawam aawo bi taxaw tiim leen di reetaan nee na mu jóg ndeysaan mu daw dem ca kër famille ba kër famille jëkkër ji nee na bi mu egsee mu wax ko frère yi ak sœur yi nee na ñu daal di wóolu jëkkër ji ci saa si jëkkër ji ñëw nee na ñu ne ko yow li nga def du dëgg du yoon yow ñëw nga kii kalaame na la ne la kii da ko doon tooñ naan xale yi ñëw leen ma may leen kii yorul nga dem di laaj kee wax la lu mënta nekk nga ñëw rek dóor du noonu kay nee na jëkkër ji naan leen kii dafa réew kii léegi day nekk ci kër gi di tooñ sama jabar waaw di tooñ sama jabar nee na jëkkër ji mel ni moom du jabaram naan aaw bi mooy jabaram naan day ne ci kër gi di tooñ sama jabar nee na waa kër gi ne ko yow li ngay wax tegoo ko fenn nee na moom it jëkkër ji wax ba yàppam saf ñeex nee na comme jëkkër ji li muy wax du dëgg nee na moom it mu daan ne waa kër gi kii li muy wax dara du ci dëgg man tooñu ma diw tooñaane ma diw moo may tooñ rek nee na jëkkër ji fekkaat ko ci kanamu sëram yeeg frère am yi rek nee na jëkkër ji mbëgg tëggaat ko mbéj nee na sëram yi àtte ba pare daan ne ko yow nag diw ba nañ la yow diw ñu lay arranger sa jabar nga ñëw di ko dóor nee na ñu daal di ne ko demal nga ñibbi nee na sëram yi tamit répété comme li ko yaayam waxoon ne ko diw demal nga toog ndax doo nekk ci kër gi juróomi at ba kër gi mettee tey dema dem ba kër gi neex diw bëgg fee ñëw gaad laaj la sëriñtu la dëddale la ak diw ba diw yi muy def yépp ñun xam nañ ne tayu ko bëgg a génn kër gi abal ko xajal ko muy yaatu loolu dafa yomb demal nga fomp say rongoñ nga muñ nga dem toog ca sëy ba nga toog bul bouger mètre tant que yëkkatiwul ne la fase naa la rek bul dem